kontaan nga ñaan ndam lu rëy ak suñu tubaab. noo ko gisee tey. macha allah. macha allah noo koy digal ba am. kii bi si waa Médina yëpp nag. waa Médina ñu ngi leen sant bu baax di leen gërëm. parce que Médina li ñuy xam mooy ñëw mbooloo bokk ndey bokk baay. mu ñëpp ñoo fowandoo ñëpp fii lañ jàngee fii lañ defee lépp. lii de bu ñu jëlee fierté la bés am Médina yëpp génn. wallaahi la si kontaan bu baax a baax daal di nga ñaan ndam lu rëy ak suñu tubaab. ma gis Gris Bordeaux fii yow fii lii lan lay waral. waaye ñu Médina rek ñun fii lañ fooyee école bi li ñu defee lépp man fee laay jàngee 6e 5e xam nga mooy loolu quoi vraiment. la 14 mai incha allah bi. waaw bu leen sax juum yéen. gisoo Médina yëpp nag gisoo Médina yëpp xam nga Médina yëpp nag di leen woo la 14 mai la incha allah bi. mais loolu mooy lamb tey Bébé Diène mooy xawale di ko ñaanal ndam si morom mooy maye di sant ñëpp di gërëm ñëpp daal macha allah. non alhamdulilah wàllu mbir yàlla na jàmm daal. si baax jaar naa la de. Serigne sa relation ak Bébé Diène ndax nii nga gisee mbooloo mu ñuy fekk. loolu kontaan nañu mbégte la Bébé Diène ñun ñoo fowandoo ñun ñëpp ñoo fowandoo dafa doon lu ne tey lamb dafa fédéré bi tey li kontaan ak mbégte bu baax si Médina lañu génn nii à 100% alhamdulilah rabbil alamin di ñaan jour bi tam mel ni quoi. dafa mel ni bi nga duggee ci école bi sa xel dafa dem ci ay souvenirs yu bëri. fii lañ jàngee fii lañ defee lépp man école bi sama xarit da si bokk fii parce que école bi laay jàngee 6e lycée dama ñëw fii bëri ak séeréer yi bu fekkee sama waa classe yi ndékki fii nii wallaahi la saa bu ñu génnee pause 11h midi dama ñëw fii bëri pour am waa classe yi ma génne ay ndékki ñu ndékki yàlla xam na ko péris midi donc daf ci carrière yaa ngi jëm ci bis. looy wax sa adversaire. sax parce que amu ma dara loolu yàlla dama ko jàmm rek amu si kat yàlla baaxam yàlla may dem gaaw ak suñu quoi jërëjëf. jërëjëf merci